ci benn société benn waaye nga fay liggéey bu jàmbaar lool dëggu lool ci ab liggéeyam bëggul benn yoon corruption bëggul ku koy def te du seetaan mukk muy am ci société ba looloo tax lenn ci ay kilifa yami liggéeyandool dañu koy beddi lu bari ci ay mbir ndax jàpp nañ ni dëggu gi waa ji dëggu da leen di xañ lañ war a am ndax duñu mën a def ak njombe ci kanamu waa ji nag képp ko def lu jaaduwut ci société bi dala koy wax ci yar ak teggin ak nam jaadoo te du ci ragal dara ak dëggoom ak jub gi mu jub tax na lenn ci ay kilifa yam nekkal bëgg koo fexeel ba mu jóge fa donte mënuñ koo dàq ndax la leen fa indi moo ko fi indi waaye nag ñu teg ay pexe ñu ni dañu def 3 weer yu nekk ñu affecté ko ci beneen branche yokkal ko liggéeyam loolu bu yàggee ba mu sonn ci mën na tax mu ñaan affectation dem bàyyi ñu fi te bu demee ñu nekk ci jàmm am lañ daan am ndax waa ji fatt nañu lool ñoom nag buñ gisee waa ji di ko wan kanam gu leer ak gu lewet naan ko baax nga te gëmuñ ci dara waaye nag waa ji fuñ ko yóbbu mu wane fa ak dëggu ak njàmbarte jëfe waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi ni yàlla de day bëgg kenn ci yéen buy liggéey mu rafetal ko lool yonent bi waxaat ni yéen ñépp ay sàmm ngeen te kenn ku ci nekk danañ ko laaj lim daan sàmm ëllëg yowmal qiyaam looloo tax waa ji fuñ ko yóbbu fu nekk ci branche yi mu wane fa ak dëggu ak jàmbarte di fa jubal bañ lu bon ak njombe ak corruption képp ko laaj ku ko jàppale mu jàppale la te du ci séentu dara lu jëm ci wuruj benn bés mu jot wooteeb téléphone ñu ne ko waa ministère ñoo lay woo soxla nañ la ci sunu bureau subaak jàmm waa ji nag tiit lool ndax gis na affectation yi bari ci moom ba noppi ministère ñu ngi koy woo mu foog ne dañ ko yóbbu feneen fu gën a sori waaye nag mu jàpp ci yàlla rek dem ànd ak muñ ba mu yeggee ñu boole ko ministre bi mu toog waxtaan ak moom ministre bi ne ko béréb ba nga nekk di liggéey dañ la faa bëggoon a def directeur yokkal la sab salaire jox la woto jox la kër gooy dal yaag sak njaboot waa ji sant yàlla lool waaye nag mu laaj lu xew ñu ni ko béréb ba nga nekk directeur ba daa jëm ci retraite te dañoo sàkku képp ko fay nekk comme directeur faaw nga xam mboolem branche ya fa nekk yépp te yow yàlla dogal na branche ya fa nekk yépp jaar nga fa te fenn fu ci nekk liggéey nga fa liggéey bu ñépp rafetlu kon looloo tax ñu la fa yóbbu comme directeur waa ji sant boroomam lool kon yéen samay mbokki jullit jàngatu bés bi mooy du ñàkk léegoo léeg nga gis ku baax ku dëggu lool bañ njombe ci benn société waaye am ñu fa nekk ñu xaw a dëng lool di ko fa xatal ak di ko fa buntu xataal loola nag bu mu tax mukk nga ànd ak ñoom ci njombe ga ak ci bonte ga ngir alalu àdduna képp continuer ci sag mbaax ak ci sag dëggu ak lu mu metti metti ndax képp ko dëggu ci ab liggéeyam borom bi dana la ca fekk ci jàppale la yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp ko bàyyi dara ngir yàlla jox la lu ko gën wallahi corruption yi am ci biir société yi suñu ko bàyyi woon ngir ragal yàlla jox ñu lu ko gën ëpp ko te gën koo lew te kenn duñu sikk